sama doomu ndey muy Demba xarañ Demba maa ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum maa leen di fay. Demba tey lan moo doon say tànk ci bés bi nga xamante ni moom lañ tuddee Kéba Kanté mu yëkkati ko teg ko ci sa loxo ñu gis organisation bu rafet bi nga ci def sa digganteeg moom lu xew. waa Kéba nag day suma xarit wax dëgg yàlla muy lu yàgg xam nga loo xam ànd boo xamante ne dëgg rek ko lal comprendre nga lu mu xam wax ma lu ma xam wax ko xam nga muy sama nit daal wax dëgg yàlla di sama nit bu yàgg amaana tey fan yii laa gën a am jot ba xaritoo beeg lépp gën a dëgër gën a suudewu mais lu yàgg la du tey vraiment. ma gis bi nga jógee réew mi jóg bi nga jógee Sénégal jóg bi nga jógee Parcelles ak Guédiawaye jóg lan mooy sa secret ci sa digganteeg doomu aadama yi Demba. vraiment xam nga tamit balaa may wax dara damay sant gërëm suñu délégué de quartier madame Giro ak El Hadj Dia borom Bambey ak Ndakaaru vraiment kontaan naa ci ñoom lool di nuyu suma xarit Codé moom moo jël otoom indi ma ba stade di nuyu suma mag suma xarit muy G fitness club xam nga di nuyu ñëpp délégation bi ma àndal sama xarit yi ñoom Jokin waa business compagnie sama am di jàmm yëpp di nuyu suma papa ak suma xarit Abdou Dayem Ndiaye waaw vraiment sant naa ko gërëm naa ko di nuyu waa famille Kër Mère Bigué Sey ñoom yoto xam nga ñoom ñëpp maa leen di nuyu. dama gis benn xale chanteur bu mag muy xale boo xamante ni yaakaar naa ni réew mi actuellement am na ci cër muy Sidi Diop bi may ñëw léegi mu am ma lu ma yóbbante ci yow sa digganteeg moom sa relation naka la lu xew. waaw sama relation li xew ci moom moo xew sama diggante ak ñeneen ak ñeneen parce que ñoom ñëpp dañuy ay ndaw may ndaw comprendre nga nit nag loolu rek la mënal nitam mooy sa nit xewle nga dem ci bësam wala tamit wan ko cofeel bi mu yëg ci yow comprendre nga noonu daal la demee vraiment di ko nuyu moom ak yeneen mbokk artistes am yëpp vraiment ñi ci ñëw. ci mel ni Wally Seck. ñoo ñëpp woo nañ ma vraiment di féliciter Kéba vraiment ñaan nag bu nangoo rek day sonal borom wax dëgg yàlla waaw sant nañ gërëm nañ. mais léegi nag dafa am benn question rek boo xam fi laay tëjee muy diggante Modou Lo Ama Baldé loo xam ci làmb jooju. mais xam naa ne yéen journalistes yi daa mel ni yéen a gën a bëgg combat bi ñëpp man yéen doo leen ma laaj dara te laajoo leen ma loolu léegi loo leen bëgg. mais li ñu bëgg a xam mooy Modou Lo bi muy tolloo fii Ama Baldé toll dañu gisoon moom mag ñi jox ko loxo mu yéeg ndax nag dañuy wax ni xëy na amaana mbër mu ndaw moo fiy jëlee mu mag waaye nag Modou du mbër mu mag moo xamante ni si amaana mën naa jox cër xale yi ba ñu koy déstabiliser lan la da ngeen a ragal avance bi wala da ngeen a ragal xale bi wala lu xew. xam nga man balaa may rek ñu naan ay grand contre petit. mais Modou ak Ama ay benn génération lañ amaana boo moytu sax Ama moo ko mag Modou booy bu ndaw la est-ce que yaa may dégg di ñaan yàlla rek comme que gars yi mébét nañ ko bëgg nañ ko yàlla taxawal ko ak jàmm comprendre nga di nuyu sama tailleur Khadim Sung xam nga borom Belari Couture di nuyu Ousmane Sy wax dëgg yàlla ay Baba Kampal ñoom Papis Serpent Noir mention spéciale à Modou Lo dafa demoon Kolda comprendre nga xam nga di nuyu Bakane Seck vraiment ay gars yu bëri ñëw nañ su ma limee rek dinaa juum vraiment kontaan naa ak Père Mbaw kontaan naa si ñëpp ma bàyyi leen ngeen jàll. jërëjëf Demba merci. waaye tey si làmb ji. waaw sama te mooy Kéba Kanté Kéba mag la ci man di sama lépp di ànd ak sama mag Zé bëgg ma lool di ma jàppale te nit ku nekk bësam la am ñu turee ko bësam bi tamit ma ñëw wuy si ko ak Demba xarañ loo ñooñu ñooy samay mag man waaw ñooñu ñooy bës yum kon tey jii bu ñu xewlee ñu tuddee Kéba drapeau bi sama teewaay yoon la waaw looloo war a sama teewaay. mais bas moo gisee làmb parce que mel na ne amateuru làmb la de parce que lu ngay gis si làmb ji bëri na. waaw mais man samay mbir si lamb la taxee macha allah te bu weesoo loolu El Hadj Bassirou Diagne mooy sama maam moo jur sama papa sama maam si li ma dégg moo njëkk fay 1 million ci lamb Mbaye Guèye ak Double Less xaw ma daal su ma jumul waaw kon sama maam pour man sama maam moo doon tëgg ay lamb kon tey jii su ma ñëwee si lamb tamit dama ci war a ñëw te su ma bëggee lamb war naa bëgg lamb ndax loolu bokk na sama deret dëgg neexul. ban yëg ngay am soo gisee gars yi naan lamb dee na ban yëg ngay am ci loolu. non ñuy bañ a caaxaane suñu culture rek ndax ñun amuñu lu ëpp làmb xam nga tey jii nit waroon na sa culture di dee gaal waaw dëgg neexul nañu fonkaat culture bi rek mënul dee du mës a dee incha allah. ban xalaat nga gis ni ko tey suñ ko defee làmb tey ji dina gën a mën a jóg parce que yaa ngi wax gars yi fonk culture bi. waaw li ma la wax rek ñu fonk ko rek waaw xam nga rek man sama xam-xam daal xaw si bëri daal waaw mooy loolu mais nañ ko fonk rek bañ ko rey. mel na ni Bass am na mbër. yàlla ñëpp am jàmm. mais kan mooy mbëru Bass parce que Bass suñu gisee mu ànd ak mafia bi ñoom Demba mel na ni Bass moom Modou Lo ah. non Demba sama mag la Kéba ak sama mag Seydou sama mag ki ma bokkal ndey ak baay suñu moom ñoom Demba ñooy nekk matin midi soir
kon tey jii nii ñoom bu ñu xewlee loolu moo ma fi indi man loolu moo fi indi man Kéba daal moo ma fi indi tey Kéba Kanté moo ma fi indi Demba moo fi indi Seydou Diagne waaw loolu moo fi indi waaw mooy loolu daal tegal action rek yow mais Bassirou la nga ñu wax sur la Grand Théâtre TV ndax di ñu accordé tey benn waxtaan boo xam ne ni dinañ gën a mën a yaatal xam Bass ay projet ak Bass si lu mu toll waaw mais pourquoi pas dëgg neexul yéen jéen a ngi ci biir ren saa leen pare rek pare naa incha allah waaw por bi pour ñëpp la ne waaw mooy loolu ki nga xam mooy Fallou Ndiaye production tuddee la bés bu rëy ma yaakaar ni bés bi réew mi daf ko yàkkamti woon ma yaakaar ni bés bi nga jógee àdduna bépp jóg na diggante Parcelles Guédiawaye Pikine kenn desul tey Pape Aline mi nga xamante ni mooy duut sekk yaay kati bi ma la séenee laa la séen mu topp sa gannaaw Kéba luy sa secret sa digganteeg doomu aadama yi. ginnaaw bi ma la nuyoo di nuyu ñi nga xamante ni tey jii ñoo ngi si stade bi yëpp ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu di nuyu sama waa dëkk waa Louga di nuyu waa Fatick sama dëkku papa di nuyu waa Yoof bi may yeewoo di nuyu fukk penc ak ñaar yi ndax tey soo gisee saltige ànd ak man day feddale kóllëre sama digganteeg lébu yi ndax doomu séeréer ak naar bu lébu yar la maa ngi yaroo si tefesu géej virage kon tey su ma jógee ñoo ànd ak man sant yàlla la bu baax a baax a baax sama secret nit ñi nag mooy ñu bëgg ma bëgg leen rek loolu rek mooy suñu secret. sa digganteeg Fallou Ndiaye naka la. waaw Fallou da di jeune bu ambitieux di liggéey si làmb man itam ma nekk jeune bu ambitieux di béy sama waar mu sentir ma tuddee combat man itam ma sentir ko nangu looloo ñu boole mu nekk nit ku baax di ko remercier bu baax a baax si lim ma dara jaale ni tey. dama gis Kéba Kanté mbër moo dégg mu ni Kéba Kanté jàppale na ma Kéba Kanté jàppale na ma xanaa kon mooy firndeel ni li nga wax ni man jeunesse bi moo ma fi bàyyi kon xëy na looloo tax. képp nag képp. mais diggante Modou Lo Ama Baldé loo ci xam. parce que nag amateur nga bu liy passé. dafa ñor de suñ ko tëggul ren déwén day nëpp. muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé. diggante Modou Lo ak Ama Baldé suñ ko tëggul ren déwén day nëpp. la dégg nga Kéba Kanté nee na buñ tëggul diggante Modou Lo ak Ama Baldé ren déwén day nëpp mango bu ñor la day fuus. laa ilaha illallah ak xam lamb kaar kontaan naa ci yow.